sama gars yi ñëw leen partager leen vidéo yi ku dugg rek partager vidéo bi ku dugg rek da ngay partager vidéo bi bu ko defee ñu waxtaan ndax maa ngi Touba ba léegi ñibbeeguma xam ngeen man Serigne Touba ma fi indi waaw Serigne Touba ma fi indi ba jaral na ma Bakar bul taxaw ci biir nit ñi de ngir yàlla defal nii rek nga taxaw Serigne Touba rek ilaa yo Bakar yaa ngi dem ci biir nit ñi damay génn siyaarate faraxoo daare ni aw saara na sama beneen sarbet bi sarbet bu weex bu ma ko laalee moom déggoon naa Waly di way ci rajo bi tegal ma Waly waay Waly biir Touba lan moo tax Waly biir tegal ma Waly nga may wax tey Waly biir Touba Waly di murit taalibe yi la ñuy waxal de Waly da gën ndimbal Waly lu ma gën a mu la daan man gën a mu la daan suul lu man gën a mu la daan suul lu man gën a mu la daan suul ey lu mu la daan suul lu mu la daan suul lu mu la daan suul di ko koy defe nan puyaka fatal ma puyaka fatal ma puyaka partager leen vidéo yi nag partager leen vidéo yi partager leen ko sama gars yi dama bëgg a gis 10 000 views 10 000 views ngir Serigne Touba ñu xam li xew ci jamono. li tax ma teglu Waly Seck damay leeral dama bëgg Papa Thione Seck di bàyyi Waly Seck di sama grand frère xam ne man sama liggéey du lenn lu dul defar Sénégal moo ma ñor Sénégal xoolal kii mooy sama sëriñ kii mooy sama gàllaaj gis nga ko kii mooy sama sëriñ kii mooy sama gàllaaj xam naa man maay ennemi dooméram yi man maay seen ennemi waaye nag man Assane Diouf wallahi billahi wa taalaahi comme loolu rek kay waat dama bëgg yéen dooméram yi demal mu ñëw kii yaat na demal dama bàcc sama kii wàcc quoi xam naa ne dooméramu Sénégal yi comme le gouvernement des dooméram yi laay waxal nag let's go ñëw leen gars yi ñëw leen internet bi la ñëw leen internet bi la ñëw leen one love sama guy, one love America. Mangi, I just want to say something to my people in New Orleans. I'm praying for you guys. I've been spending all my time ever since I heard there's a storm coming in New Orleans. You know, I'll be praying for you guys. I'll be praying for all America. And I'll be doing everything to bless you guys because I'm here. But you know, I'm about to fight. I'm about to fight. My middle name is Asani the Fighter. And I'm a human rights fighter. And I will be fighting until the day I die. And my bodyguard is Allah, not you guys. My bodyguard is Allah subhanahu wa ta'ala,
not you guys. My sheikh is Sheikhul Khadim, Sheikh Ahmed Bamba, you know, and my protection is Mam Sheikh Ibrahima Fall. Niggas, comme léegi nag Assane Diouf ngeen di fekk ba xel koom xam nga boo dekkalee 3e guerre mondiale waaw dekkal nga 3e guerre mondiale te nag Pape Diouf yow ak ñi la yónni dinaa xotti seen lofal ndey yéen ñëpp man Assane Diouf la waaw man duma complexé man duma laykat duma fenkat man réew mu ma mënti dem sama kilifa bu fa nekkee dinaa la fekk foo mënti nekk mais comme dooméram yi nag ay dooméram dong la ñuy doon one love Assane Diouf for life barki sëñ Bamba for life Abdou Mbacke Ndaw man la Assane Diouf maa ngi nii Mbacke wax ma loo def Mbacke dooméram Abdou Mbacke wax ma loo def Mbacke Mbacke de nii laa ko bàyyi woon Mbacke Bawol man Assane Diouf nii laa ko bàyyi woon wóor na Serigne Touba na baaw ka da ngay dawal ndànk nag parce que dama yoroon man Assane Diouf nii laa bàyyi woon Mbacke xoolal raay bi gis nga raay bi gis nga mbedd yi wax ma loo fi def ak lan la fi Papa Ablaye Wade def vous les dooméram du Sénégal yéen laay waxal da ngeen a jóg pour man da ngeen a jóg pour Assane Diouf yéen ñëpp dinaa xorom seen job bi ndey yéen ñëpp nag laa wax yéen ñëpp yéen ñi dajaloo woon ne nañ ko rapatrier yéen ñi dajaloo ne nañ ko sacrifier yéen cantaakun yi ma dajeeloon Xelkom xam ngeen yéen cantaakun yi ma dajeeloon Xelkom maa ngi ñëw toj seen cottu ndey yéen ñëpp barki sëñ Bamba xoolal man dama joxe sama bakkan bi addiyey Serigne Touba waaw sama bakkan bi addiyey Serigne Touba laa ko joxe forever ma bëgg ngeen bàyyi ko xel def leen ko seen bopp yi maam Cheikh Ibrahima Fall mooy sama garde corps Serigne Fallou Mbacke mooy sama Serigne xolal fii ma nekk fi laa dëkk fii mooy sama cosaan man damaa xam fi ma bokk mais yéen dooméram yi vous les dooméram du Sénégal xoolal Mbacke Bawol xool rek xool leen Mbacke xool leen dëkk bi rek xool leen dëkk bi ni mu saltee xool leen dëkk bi ni mu saltee xool leen dëkk bi ni mu saltee rek xool leen dëkk bi rek ni mu saltee foo tourné mbalit la xoolal taataay mbalit mi ci réew mi mbalit mi vous les dooméram vous les dooméram sénégalais je parle que vous les dooméram sénégalais yéen ñëpp dinañ xorom seen job bu ndey di ngeen xam ne dëkk bii xolal sëñ Bamba ko moom Mbacke njaareem ba Touba njaareem Mbacke Daaru Salaam ba Touba xolal di ngeen wàcc murid yi mbaa dinañ toj seen cottu ndey man maa ko wax Assane Diouf for life xool leen dëkk bi ni mu saltee rek xool leen dooméram yi xoolal rek dëkk bi yëpp a salte gis ngeen ko de Wally Seck nag for life ba pare xoola Pape Diouf boycotté leen doxatul la fal ndeyam Pape Diouf du nee na Amérique laa toogoon di saaga Pape Diouf maa ngi biir Sénégal Pape Diouf Assane Diouf a ngi biir Sénégal xoolal fu mu la fekk dina toj Assane Diouf mi ngi biir Sénégal xool ma da nga ne gaynde nga da nga ne man ragal laa Papa Diouf da nga ne man ragal laa da nga ne ragal laa dinaa la wan ragal nu muy mel barki sëñ Bamba dinaa la wan nu ragal di mel parce que xoolal dooméram dong lay doon dooméram mooy jóge Ndakaaru ba Xelkom jaaga pour topp ci ginnaaw Cheikh Amar pour ñu may ko dara dooméram mooy ñëw ba biir Xelkom jaaga di attaqué Assane Diouf xeex dooméram mooy koo xamante ni xoolal gëmul boppam dooméram mooy koo xamante ni bu sañoon tey Ndour lay sant tapet mooy yow mais man duma tapet xam nga fan la tapet commencé ci ñàkk a gëm sa bopp
bay tegal ay Papa Thione Seck ak Wally Seck ak Bougane Gueye Dany di leen tegal pièces pour wàcce seen doole yéen ay dooméram ngeen yéenee première dooméram bu Sénégal yi mais Assane Diouf xolal for life barki sëñ Bamba Assane Diouf ah for life dinaa rey seen ndey yéen ñëpp ak ñi leen yabal barki sëñ Bamba yéen ñëpp dinaa toj seen cottu ndey ak ñi leen yabal ngeen xam ne àdduna bi du pour yéen kese du pour yéen kese barki sëñ Fall àdduna bi ah du pour yéen kese dinaa leen ko won te saa su ne dama leen koy gën di won damal ba ci tali bi boo mënee génn ci tali bi fi am na yoon ah sama gars yi partagé leen vidéo yi waaye partagé leen vidéo yi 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 Wally Wally ay nekk mbëggeel ni la nee nekk jabi mu ngi kontaan na célébrer na partagé leen kon dëggal tilfin Serigne Babacar moom ma woon fële ci gaaw wàcceel moom